ndax li malay netti te ngas ma la xewé te dugon na ci légui bi yalla dogalé bañ tambali liggéey ba gor gui Fall Madior néna ak Baye Abdou Niang momako netti luma la fi wax ku Cheikh Fall yar momako wax mbakku Cheikh Ibrahim yar bayam biñ tambali liggéey ba ñu tambali diji garab yi tambalé ndiarim sambe patar ndula ke Ibrahim Yassine dala ngabu ba mbacké ñi xam yoon wi xam nañ limay wax ñu tambali ngasma diko gas biñuy gas ray bi mam cheikh joxe na juroom ñatti mbiri nit seigne ablaye fall ndar leen jité won biñuy tollu ndula seigne modou moussa mbacké leen sétsi and ak masorang mi ngay dégg ak mbaxane domi la dior baye fall madior neena cheikh modou moussa jox na leen war go wu bari ak café da na ma ngi jalo gien di ngeen ci am dimbalal tay ak lool ëlëk seigne modou ko wax kérok neena ñu jogé fa di gas bay exsi dala ngabu dala neena biñ fay exsi neena sam cheikh waxtu takusan ñu seen auto bu ñew wax ce wagon bu verte seigne moussa ndjay di won kilifa ci magna na tegg leen liggeyu kay na kilifa ngi ñew kilifa ngi ñew ñepp tegg liggeyu kay tegg suuf nek sam cheikh rafal la neena bimu ñew ba jup ci leen ñim andal wacc gor gi na ma xamé na ca cheikh tal galo xamé na ci ku ñu wax yousou ak seigne modlo mi seigne modlo mo nek ni dend ak cheikh rafal mu na ma xamé na ko ca domi seigne mambay lola ak ku ñu wax ablay xaar diop domi la jor la ak seigne jay roxey neena ñi xamé na leen ca mbolo ma neena biñu wacce sam cheikh ngi sol maylus bu ñuul comme bi seigne modou rafal sol xaba li maylus la neela sol kala samba sangi yu guddii ba tay moy comme li rek la xasse bombi ci may wacce ci souf mo sol dali woganti ko xamul adda la cheikh rafal neena biñu wacce auto bi xarkanam bi rek ngay seen mu la jaay ngeen def dom ma xamal nga no mal tol domam ngay don seigne modou cheikh rafal no mala tol domam ngay don jaay ngeen def dom ñu ko jaay def mo ne seen liggey bi mba soy wulen ko fo wulen dom ñu ne ko dedet cheikh rafal ne seen peund baangi may seen aras dom seen peund baangi ni may seen aras dal ko ne warna def ni yeen dom cheikh rafal ne ko ko meunta def ni ngeen koy defé nagas am leñ am pax ndax peund bu joge sax ak seen peund bi dom fay fa lañu sori na de dal na te peund bi bu dewe day yegli ko ko def yegel ay wajurum lepp ci muccu lay tag bi dom dal na alen ma liggey kay ma def ni yeen ku ñu wax jibril geey ko sané pel Cheikh Rafal tibbi juroom ñaari pel sul daldi teen gaay gis ngeen ma ñu ne ko man dom gis na leen dal na wa fu Touba fete ma ngi dem bokk jox ñu na bay leen ko xamna ko dom dal na ma ngi bëgg mar gor de bi sub talata la talata jiddil ci te guddik alter sam cheikh wati liggey akbar xana kon mat gor mo ñibbi yomal xiyam kan kan da ma ne gaay ma tuguñ gor de ndax ñi ngi fi Cheikh Rafal neena mat gor mo ñibbi yomal xiyam dom daldi wax ne liggey señ bamba kat dom ku jéba so dom tok te kër gi bu dikki di sa bay Cheikh Rafal ko wax kéro liggey seigne bamba ku jéba so soxna tok bu ñëw di sa jëkkeur bu dé sab jamm sab sang da ngeen ma sédé na dum ñëwon na way gaay ñëw nañ kat waaw ñëw nañ dé Cheikh Rafal né sérel leen ma dom na ñëwon na légui nak bam tagato ak ñom nak xolal li may wax ni talata ji ba talat alterné ci guddi ga ba séddi talata ji wara delsi alterné ci guddi la sam cheikh wacc liggey bi ñett fane tam xarit ci ndjarim ñu xey denc ko ci ñent fan ya ci Touba ma la wax lolu cheikh rafal bu wacc liggey ke seigne fall lañ ko fanal seigne bassirou mbacke moko dilet ndiarim indi ko touba fanal ko seigne fall bagn xeye begon ko denc fi ñu denc ko tedde ki seigne dam abdourahman lo ak seigne ahmadou ndoumbe ño joxagn na fe la waxon ca barab ba nax an nañu bis mam cheikh ibrahim fall mu dag bant samp ko fa da na ker bu ko yalla dogale fi moy barab bi cheikh ibrahim fall seigne dam abdourahman lo ko julle seigne touba seigne mbacke bu soko julle waye cheikh mohamadou bassir yag na am ndam 1927 du ko bakki lako mom kep ci domi seigne touba mo nekkon ci auto ba jele seigne touba touba indi touba indi ndiarim ba ko jele ndiarim indi touba cheikh mohamadou bassir kep ca nek ñako ñok ñok juroom ñent ñako witali ay talib lañ waye domi seigne touba seigne bassiro ca nek mom la seigne modou moussa sante nako yobul mako bakki touba mu and ak cheikh khari djeng job ak mahtar sille bëkk nek ak mohammedan tandakhi ak seigne malimi job dagana ak djoussi sa maron dawal auto ba ak seigne bassirou mbacke waye kérok ba mam cheikh wacc liggey tam ta tombe mu ñew ci kër gi guddi ga sam cheikh don wacc diw am na ngeerama yalla gëreem nako diko wax ak baye cheikh ñang diw am na ngeerama yalla gëreem nako diw am na ngeerama yalla gëreem nako wacc nako waye cheikh ñang mu ne fal mu ne ko diw ak diw ak diw am na ngeerama yalla waye wacc ko mu safal da leen wacc ku melni ay mor ñay tombu del ku melni baye cheikh rosal ku melni baye mor ñay dank ku melni baye mudu mag ngi fi mujj ci cheikh ibrahim fall te ñoo gëna graw nak xamal nga ci lool waaw mam cheikh rosal la lay wax moy kan ba nga xamne defal cheikh rafal bokku ci da lan wax na duma faato touba gebu fa lay faato ji bay cierno ci barum seigne assane fall bi la dan nek fa la dan garder amna ko ne ma ci amerique lama wo telephone lama mako xamone ndax man mi newon na ma may jox mo mbubu ndax ren damay faato te beug na yobale sa mbubu bay cierno mo na duma faato touba ñukay wax bis bi mi wacc bay mahamadan touré neena ma
koñ be ngay seen barabu Seigne Saliou muna muna fa la dajek bay tiernu sal mu ñu nga bi mbusam mané ko bay tiernu fo jëm muna ma damay dey mané ko foy dey ji muna ma gebu fa lay dey ji mané ko do faato Touba muna ma dedet mané ko lutax muna faatu ñu taxañ taxañe ma denc ma ci sansi fatima la du def mané ko bay tiernu lo bëgg muna ma dem gebu ga ma doon ñakale Cheikh Ibrahim am ngeerum suma fa faato suñ ma fa yanno jëm seek man Touba malaki di ma bak ba waarami di xamna tiernu sal ngi jëm da di gontu dem djebbu fatou ci goudi ga ñu fanane ko ci loora ga indi ko Touba denc ko man ñoo ñu la gëm de tay la ilaha illa la ilaha illa al-fal la ilaha illa allah la ilaha illa allah La ilaha illallah man ñep def ni ñu magal maam Cheikh Ibrahim Fall La ilaha illallah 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 Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah jara ma Cheikh Ibrahim Fall Abu Rijal La ilaha illallah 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 Fall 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 La ilaha illallah La ilaha La ilaha illallah suru maam Seyna Abu Njay Cheikh Ibrahim Fall ya nu dinde suru maam Seyna Abu Njay Cheikh Ibrahim Fall ya nu dinde la ilaha illallah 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 La
la ilaha illallah ifal dibe ni ngama kal mam sa rafal moy albori janu lay cheikh ba gogu de jam ni fande ni mono fal yermane dolay bira ak wida ni mono fal yermane dolay bira ak wida am ni ma cheikh musa yalla dal fal ngengo am ni modo musa.